salaamaaleykum mbokk yi ñu ni topp du ñu suivre sur seen chaîne bi di Buzz Total TV woy leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax beneenu Pape bi ñuy wax Papis Thiaw moom la ñu arrêté tam nekk journaliste ten ka gën xàmmee si télé bi di TFM ci émission bi di jàkkaarloo tam fay ëpp lu mu fay nekk di fa dafay analyse ay chronique yu am solo kooku di Papis Thiaw moom la ñu arrêté tam nekk journaliste ab chroniqueur yu am solo yi muy def si TFM ge si émission bi ñu wax jàkkaarloo kooku di Papis Thiaw moom la ñu arrêté ba tax na rek yenn si ay journaliste yu bëree bëri ñi ngi tiital seen bopp wala ay chroniqueur ñi ngi tiit seen ëllëg ndax ku wax rek nu jàpp tëj ci kaso bi wala tamit lan moo waral rek à chaque fois rek bu ay journaliste ñu leen di jàpp si jàpp yu mel nii lan moo waral problème boobu ba tax na journaliste yu bëri ñi ngi tiit